وارزقنا فضله من قرأه مؤدا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان، وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان، ولا تختم لنا بالشر والضلالة والطغيان، ونبهنا قبل المنايا أن من القبلة أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم mbokki jullit yi, seen mbokkum taalibe, seen xarit, seen soppe imaam Saliou Niang bu Dabakh Malick, imaamu jumaay CTO, moo delsiwaat nim koy defee weeru koor wu jot, di balu ñépp xaq, di bal ñépp, di ñaan yàlla subhanahu wa ta'ala mu may ñu wér gu ñu àggalee te mu nangul ñu ko bi jaahi sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. ñoo delsiwaat ci audio bi ñuy def weeru koor wu jot, muy ay njariñ ñeel waa réew mi ak waa bitim réew, ndax Cheikh Alxaaji Abdul Aziz mu baax ma radiyallahu anhu daana wax ni kenn ku nekk li nga am ci nga mën a baax, te waxoon na ni kenn ku nekk loo bëgg a bari le rek nangu koo joxe. boo bëggee bari xaalis, Baay Abdu nee na del joxe xaalis, waaye ku bëgg bari xam-xamit la nga am mu bari mu néew te ñu sell ay niti yàlla baaxe la ko nga donn ko ci ñoom, day jaadu nga xamal ko képp ku xamul, ndax sama borom man cee def barke. looloo tax ñu jógaat tey ngir laaye leen biir ci ay njariñ yu bari te wuute, waaye bi ñu ci njëkke nag moo di ayatul kursiyu, muy laaye bu bari njariñ. doy na sëkk ci am dooleem bi muy wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. juróom-ñaar fukki junniy malaaka ñoo ko escorté andil ko nabil Mustafa. yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wax na ni kuy def julleek farata goo sëlmal jàng ko, booy faatu di dem aljanna. yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wax na ni ayatul kursiyu kuy tëdd jàng ko, sama borom dana la musal ci jinne ju bon ak rab wu bon ak seytaane, te di nga yeewook jàmm. waaye soo koy jàng nag da ngay ubbi ko fatiha. fatiha mooy léppi julit bi. fatiha kuy def julli farata boo sëlmal jàng ko 2 fukki yoon, sama borom dina la musal ci gàtt wërsëg ak umute. lool laal rek insha allahu taala mu def ci ak jàppandi. bu fekkee ku nekk bitim réew la, déposé ay këyit, moo xam fu mu mën a nekk ci àddina bi, boo déposé këyit bi ba noppi ba àgg sa kër, da ngay jàpp ba sell, julli 2 rakaa, loo ca jàng baax na. soo mënee bàyyi ba 2 heures du matin jot nag mooy li gën, ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na waxtu woowu waxtu nangu ñaan la. sama borom day wàcc ba ci asamaan bii ñu tiim naa ana kuy jéggalu ma jéggal ko, ana kuy ñaan ma may ko, ana kuy muslu ma musal ko. bu ko defee nga sikkar fatiha 314, jiital 4 teg ci 10, mujje 300 yi, muy limu ñi xeex badar, saxaaba yi àndoon ak sallallahu alayhi wa sallam xeex badar. bu fekkee saxaaba yi dong nga tudd 313 la ñuy doon, waaye boo ci boolee sallallahu alayhi wa sallam day nekk 314. moo tax Mawlana Alxaaji Abdul Aziz radiyallahu anhu lim bi mooy bi ko gënaloon
te bii tamit la daan joxe. ko defee nga jàng fatiha ñetti téeméeri yoon ak fukk ak ñeent nga yéene ci jàng gi jaamoo ko yàlla def ko hadiya ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan kayit ga nga dugal sama borom génneel la ko nu mu gën a gaawe ci kaw dund ak fekke. ñu ngi koy may suñu mbokk yi nekk Amérique ak fu ngeen mën a nekk ci àddina bi te dugal ay kayit. bu fekkee tabarakallahu danga mel ni nga war a mel te boobu ba tey déggagoo alxayri, ndax jëkkër jafe na trop, góor moo yomb waaye jëkkër moom sama borom moo la koy tànnal. day mat baay ba pare nekk jëkkër, aar la, yiir la, bëgg la, yërëm la, yéene la, sagal la, suturaal la. kooku mooy jëkkër. bu fekkee nag da nga di jànq tabarakallahu sa morom yépp caatlu te déggagoo alxayri te nga mel ni nga war a mel, lu ne nga diwoo ko ngir bëgg a jar góor ñi gëmm la, wala nga sëyoon ba tas mënoo fexe ba amaat keneen. bu boobaa da ngay saxoo subaak ngoon fatiha salaatal fatixi rabbi laa tazarni fardan wa anta xayrul waarisiina. rabbi laa tazarni fardan wa anta xayrul waarisiina. nga koy def 111 bu fekkee da nga bëgg a jubóog sa jëkkër, ndax sëy yi kat yëngu na lool, divorce yi kenn xamul nu ñu toll te ñàkk muñalante rek moo koy waral. waaye ñaan mooy ngànnaayu jullit. bu boobaa da ngay wut suukar bu weex tàll, suukar bekk, nga wàññi ci 41 ñeen fukk ak benn. bekk bu nekk nga jàng ci ayatul kursi yu. heure booy suukaral sëriñ bi rek nga fab ca suukar soosa suukare ko. waaye bu boobaa la nga koy suukaral boo xellee kaas jox ko, yow it da ngay xelli kaas daal di naan. tabarakallahu bu ko defee seen diggante kenn du ko mën a yàq te day neex ba raw suukar su seey ci soow. ku ko def gis na ko ñépp def incha allahu taala, ndax juboo dafa intéressé yàlla trop te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaar ñu dëngoo ku fexe ba ñu juboo am nga yoolu ku dee ci xare lislaam. bu fekkee da nga bëgg sa njaboot yépp juboo da ngay bàyyi ñoom ñépp ba ñu nekk fa, nga wut ndox mu sell moo xam ni mën nga ko ñuluge añ ba, mbaa nga def ko ci soosu reer bi, mbaa nga ñuluge ko laax, wala nga def ko ci jus, ñépp bokk naan. waaye ndox ma da ngay jàng fatiha salaatal fatixi, jàng aaya bii 70 fois, juróom-ñaar fukk. wa ja'alna min bayni aydihim suddan wa min xalfihim suddan fa axshaynahum fa hum laa yubsiruuna wa sawaa'un alayhim a anzartahum am lam tunzirhum laa yuminuuna. moom ngay jàng juróom-ñaar fukki yoon ëf ko ca ndox ma. tabarakallahu sa njaboot yépp juboo. bu fekkee kuy jëfandikoo sàngara la wala cigarette, wala mënul day tekki tubayam ci jigéen ji ko lewul, wala day tas sëram ci góor gu ko lewul, bu boobaa dañ koy bindal fatiha salaatal fatixi baraatun ci daal lañ koy bind téeméeri yoon, tëje ko salaatal fatixi mustaqim gu mujj ga nga yaatal miim ga am loo ca boole. bu ko defee kiy jëfandikoo sàngara wala cigarette, wala muy doxaan di bàyyi jabaram, wala muy bàyyi jëkkëram, wala mënul téye boppam, incha allahu taala su ko naanee boole ca yamu cay boole, incha allahu taala du ko laalati fenn. bu fekkee da nga di góor bañ a màggat, bi maanaa bañ a tële,
wala tële di la yoot meletoo na nga meloon, bu boobaa heure boo sëlmalee gee da ngay jàng fatiha salaatal fatixi nga sikkar yaa xayyu yaa xayuumu yaa xayyu yaa xayuumu téeméer ak juróom-ñaar fukk nga wanaasu taflit ya incha allahu daa mel ni xale lu góoru 18 ans ci wàllu sëy. bu fekkee danga bëgg bari wërsëg trop bu fekkee danga bëgg bari wërsëg trop del sikkar fatiha salaatal fatixi yaa latifu 1000 fois nga ko tëje ko salaatal fatixi yaa latifu 1000 fois nga tëje ko salaatal fatixi incha allahu ku koy saxoo kenn du la yërëm. bu fekkee danga bëgg mucc ci kaso del jàng suuratul qadri inna anzalnaahu fi laylatil qadri ba saar bi ak talaata bu jot 20 fukki yoon ak benn talaata bu jot 20 fukki yoon ak benn. bu fekkee dangay voyager bëgg sama borom musal la ci accident heure booy dugg ci oto bi del duggaale njàpp bu oto bi di daw ngay répété inna anzalnaahu fi laylatil xadri wa ma adraka ma laylatul xadri laylatul xadri xayrum min alfi shahrin tanazzalu almalaikatu wa ruuhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya xatta matla'il fajri. bu fekkee danga dugg oto di ko jàng di nga wàcc ak jàmm. bu fekkee danga yor ay soxna te juboo wuñu dangay dem ba ca jumaa ja nga tibb ca suuf sa nga jàng ci juróom-ñaari ayatul kursiyu wesaare ko ci kër gi. bu ko defee waxuma la jeeg ja waaye jeeg ja dinañu juboo njaboot ga juboo. bu fekkee dangay tabax commencé chantier bëgg mu ànd ak jàmm dangay dem ba ci jumaa ju àgg waxuma ju àggul de. bu ko defee xibla bu nekk nga tibb ca suuf sa booy tibb nga tibb ko ayatul kursi yu ci ñeenti xibla yépp soo ñëwee nga wesaare ko ca la ngay tabax bëgg mu àgg dana àgg te dana ànd ak jàmm. bu fekkee danga am doom ju jubadi wala nga bañ sak njaboot jubadi dangay bàyyi ba ñoom ñépp ñu nekk fa nga jàng fatiha salaatal fatixi wax aaya bi 70 juróom-ñaar fukk inni tawakkaltu alallahi rabbi wa rabbikum ma min daabatin ila huwa axisum bi naasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim nga def ko juróom-ñaar fukk ëf ko ca ndox ma. xale bi jubadi 20 fukki yoon ak benn la koy naan. bu fekkee da amoo nag doom ju jubadi waaye da ngay bañ ñu jubadi nga jox leen ko ñu naan ko benn yoon. bu fekkee dangaa déposé ay këyit ba tey nekk bitim réew bëgg cee jot boo ko déposé ba noppi del sikkar ñaan gi fatiha salaatal fatixi laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimina nga def ko 314 314 incha allahu taala di nga jot say kayit. bu fekkee wëradi daal da laa dugg te analyse boo def duñu gis dara waaye yow ci sa jëmmi bopp xam nga ni daal wëradi nga del sikar laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimina boo koy def nag danga koy ëf ci sam-sam nga sikkar ko 300 ak juróom-ñaar fukk ak benn 371 ëf ko ci sam-sam di ko naan incha allahu taala di nga yëg ci sa yaram loo yëgul woon. bu fekkee dañ laa convoqué tribunal nga bëgg faa jële jàmm ba kenn du la manote kenn du la dugal kaso booy dem bala ngaa dem na nga jàng 500 ci laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimina nga def ko 500 yoon incha allahu taala di nga mucc ak jàmm bu fekkee tamit danga bëgg mucc ci liggéey ak cat ak lépp lu bon ak képp ku bon dangay dem
ba ca jumaa ja nga tibb ca suuf sa nga jàng ci ñeent fukki yoon ak benn ayatul kursi yu 41 ayatul kursi yu ëf ko ca suuf sa boo ñëwee def ko ci ndox sangoo ko juróom-ñaari yoon boo koy sangoo nag da ngay wax ni yéen noon yi na ngeen ma fi bàyyi ni ngeen fi bàyyee suuf si ak ndox mi ndax ndox ak suuf kuy juddu fekk ko fi kuy demit bàyyi ko fi bu fekkee da nga am mbokk mu nekk kaso fexeel ba jot ko nga ne ko muy jàng ayatul kursi yu téeméeri yoon ak benn 101 pendant 3 jours di ci yéene génn ak jàmm dellu ca njabootam incha allahu taala dina génn ak jàmm dellu ca njabootam bu fekkee nag dangaa jàng ba noppi wala nga nekk bitim réew bëgg liggéey jafe trop heure booy wuti liggéey da ngay ngëpp say baaraam sa baaraam yépp xam nga fukk lañu bu ko defee baaraam bu nekk nga ubbee ko ayatul kursiyu ak alam nashrah ayatul kursiyu ak alam nasrah bu fukki baaraam yi jeexee nga def ko hadiye ci yonent bi ñaan la nga bëgg nag raay ko ci sa jë door a dem fa nga yaakaar wallahi tallahi ku koy def sa wërsëg dara baawaan saawaan te loo yaakaar insha allahu taala di nga ci jot bu fekkee tamit tabarakallahu dangaa taxawaay bu yàgg bëgg doom tamit del sikkar ñaan gii waaye da ngay bàyyi nag ba sa boroom kër nekk fa fekk gis nga baax ba set nga jàng fatiha ci ndoxu sam-sam teg ci salaatu ala nabi boo man baax na salaatu ala nabi mooy allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim bu ko defee nga wax ñaan gi rabbi la tazarni fardan wa anta xayrul waarisiina nga def ko 129 jiital 9 teg 20 tabarakallahu mujje 100 yi ni ko ëf ci ndox mi naan jox sa jëkkër mu naan bu fekkee faru rab nag dala sonal nga mel ni nga war a mel waaye faru rab sonal la lool bu boobaa sóoratul jinni lañ lay bindal ñetti yoon wala sóoratul kahfi ba ci shatatan am yu ñu ca boole insha allahu taala nga mucc ci faru rab man la seen mbokk imam Salihu Niang li ñu yéene jaam yi yépp xajul ci audio te dañuy bañ audio bi gudd waaye daañu ñaan ci lépp lu baax kuy jëfandikoo sàngara wala cigarette wala bopp buy metti wala biir buy metti wala tànk yuy metti di ruux wala hémorroïde sonal la wala nga néew doole ci wàllu sëy wala nga taxawaay bu yàgg wala nga nekk bitim réew bëgg juboo yàgg sa borom kër wala sak njaboot jub te juboo wala xale buy jàng naqari xel wala kuy def examen ci gàttal daal daañu ñaan ci lépp lu baax daañu ñaan ci lépp lu baax daañu ñaan ci lépp lu baax ku bëgg a jokkook ñun man nga woote ci 77 060 96 70 77 060 96 70 su dee suñu mbokku gambien yi nekk bitim réew dañuy wax 77 o 6 o 9 9 6 7 o 77 o 6 o 9 6 7 o audio bii nag képp ku ko partagé li des ci sa dund yàlla na gën a baax fuuf li paase yonent bi nee na wesaare leen aw yiw te bu leen xatal kon képp koo xam ni wesaare nga audio bii jotal ko ku ko jotul na daj àddina bi li des ci sa dund yàlla na gën a baax fuuf li paase daañu ñaanalaate ci lépp li baax tëjaluñu suñu buntu kenn ku ñu woo jot ñu 77 060 96 70 mooy numéro whatsapp bi yàlla nañ ko teewe déwén
wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. وارزقنا فضله من قرأه مؤدا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختم لنا بالشر والضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا أن من القفلة